Rahma ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay bu baax a baax alhamdulilah. ba yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. naka màggal geeg yoon gi ba sonn. non sonn ñu. lii coono gi mbégte la. mbégte la ci ñun. chaque année rek. nii lay demee. coono gi ñun mbégte lañ ko jàppee. amul benn coono. alors tey ji ñu daal di ñëw ci kër gi gis nañ sànq ba léegi ñu ngi laaj ci sa jëkkër ju baax ji Khalifa seede bi benn la ku baax la ku yëg nit la ku am responsabilité waaye ku bëgg nit la tey jii nii sa diggante Khalifa bëgg nañ ñu taxawandi ndax fekk nga lu nekk màggal oo màggal waaye tamit xewoo xew yaa ngi ci ginnaawam lan nga ñu mën a wax ci Khalifa. Khalifa bi ñu doon wax ci moom fi mu toll nii yaakaar naa suñ fi jógee li nga wax noonu nit ku baax ci famille bii la ko njëkkee. Khalifa nit ku baax la nit ku yaatu la nit ku mën nitam la nit ku mën nitam la nit ku mën a tere la nit ku baax la nit ku yëg nit la Khalifa daal sëñ bi macha allah yal na ko yàlla defal cat musul ko ci seytaane nee naa ñu Khalifa dootuñ ci waxati ndaxte bu yàggee sax day ndurub cat dañ koy ñaanal ci lim nekk nii yàlla saxal ko ci mu dem toog ba ay jarbaatam ay doomam naan ko toogeel nee ñu jàppale la macha allah mention spéciale Khalifa mbaaxam buñ koy wax duñ fi jóge fa mbaax yam fa la commencé. alors ñëpp ñu ngi wax mbaaxub Khalifa waaye yow gënoo cee yaay ndax temps bu bëri yéen ñaar yéen a koy passé suñ delloo tuuti ci ginnaaw ba dara doonu woon dara ngeen di tàmbali ci màggal mu lay yàpp naan la kañ màggali loolu jamono jooju dooñ ci fàttali tuuti. jamono jooju 2016 musumaa ñëw Touba moom ma indi Touba man Tijaan laa woon da nga soppeeku daf maa dugal ci muri gi ba fi mu toll nii man dama ko ci gën a sóobu damay toog naa le ma sama Tijaan gi moom daa mel ni réer na ma de maa ngi jéggalu na mais damay toog naa sama Tijaan gi daa mel ni réer na ma de mais sant yàlla parce que bu nekkoon ci leneen it ci laay nekk waaye nekku ci yoonu sëñ Touba gii la nekk bëggul dara dul sëñ Touba Cheikhul Khadim ak sëñ Fallou sëriñam màggal gii amul korité amul tabaski màggal dong la am màggal dong la xam ci lay solu ci lay ñuy terle màggal daal la bëgg ñu ni jiig ñu bëggale ko ndax nekku ci loo xamante ni ci leneen la ci yoon bu baax la nekk ci bon chemin la nekk ñun tamit jëm ko cee jàppale bu baax ma commencé màggal nag 2016 2017 sama début mariage lañ commencé di màggal mu metti woon lool nag waaye sant yàlla bu baax li naan sëñ bi xamul bor fay nañu de fay nañu bu baax a baax Mbàkke Balla fay nañu bu baax ñun ñu ngi tiim suñuy clim ñu ngi yor suñuy douche suñuy salle de bain ñi ngi sant bu baax ndox maa ngay kii ci tàmbali nu mu demee woon tey ba ngeen doon nekk jógee Dakar di ñëw di màggal ci fan ngeen doon dal tàmbali bi daal métti woon na tàmbali bi métti woon na mais sëñ bi defal na lépp sëñ bi def na lépp dañ daan nekk ci naaj bi xam nga rek yendu ci naaj bi métti woon daal waaye fi mu toll nii sëñ bi teral nañu manqué wuñu dara macha allah ba taarix moom ngay fàttaliku yéen ñaar saa yoon toogee sax màggal nga naan ko Khalifa yaa ngi fàttaliku sunu bés bi ci màggal bi waaw màggal ga dañ daan toog bi ñu yeewoo xam nga ñu ngi ni sangu daal def sañse dañ daan toog journée duñ sangu dit waay waaw nekk ci ba ngeen ñëwee ba ni ngeen delloo waaw dañ daan toog benn journée loo xamante ci liggéey bi rek la ñuy nekk duñ am sax temps wu sangu ak ci gan yeeg organisation bi ak xat-xataay bi mais lépp jeex na léegi ñu ngi suñu kër bopp bu njëkk da ngeen doon ku ñëw day ñëw ndékki rek dem yoonam dañ daan ndékki rek daal di daw ak yooyu mais léegi dañuy def ndékki guddi gi ñu def suñuy reer def suñuy jàng macha allah loolu doon tàmbale waaw ñu ngi doon tàmbale benn bi ñu ngi doon tàmbale ndékki rek lañ daan def ndékki rek lañ daan def ñu toogee def suñu saal daay to ndékki suñu ndékki bu neex nag macha allah waaye léegi sëñ bi defar na lépp sëñ bi defar na lépp jaajëf alors tey jii Khalifa du Khalifa national il est international lu waral loolu moom mooy collaboration am ak ñi muy jëflanteel tey jii ni tey nag nga ñu mën a wax ci Khalifa ci ñi muy jëflanteel ci international waaw jëflante bi ci international bi macha allah daal ñu ci jëflante bu baax a baax te moom it mi ngi ci góorgóorlu bu baax te Khalifa moom Khalifa international la yaakaar naa ni fi mu toll nii kenn waxatu ko Khalifa ñëpp xam nañ ko Khalifa ñëpp la international la daal
nga ñëw ci kër gis ci mag gis ci famille boo xamante ni alors am nga noo ko foogee woon nga daal di ñëw ci biir bokk tey jii nii bokk nga bokk ci famille Mbergane loolu nan nga ko joué. man fii sama papa fi nekk ak sama yaay Xalifa sama doomu baay la man fii duma fi gan ci kër gi laa bokk ñii ne samay njëkk samay sœur lañ ay frère Xalifa samay frère lañ ay doomu baay lañ man fii dama fay bokk dama fi am cër ci kër gi laa dëkk damaa ñëw dolli si rek waaye ci kër gi laa bokk. alors ñu daal di jeexale Pastef bi nga am ci gane Xalifa yi gis nañ suba ba léegi yaa ngi yëg di wàcc escalier ak nu méttee xam naa ne moom soo wàccee moom jarul soo ñibbee moom jarul ngay def sport moom alors loolu noonu Pastef bi naka la mu ñëwee ci yow mu daal di woyof loolu. Pastef bi nag moom moo ko def ci ñun moom gis nga ko benn habillement la am màggal une semaine dina ko sol xanaa jour màggal ci guddi gi lay changé Pastef boobu moom moo ko def ci ñun ndax moom toogul berne la xam defar jox ñu ñu lekk jox ñu ñu naan li nekk ci ñun moom moo ko ci def. waaye tamit ku baax nga xam nga Xalifa moom ku nekk lay gis waaye ku ñu laaj mu ne madame Mbergane ku baax la ca mbaax gi tamit gars yi ñu ngi koy wax. waaw mais boo nekkee ku baax foo jaar baax boo nekkee nit ku baax foo jaar da ngay baax mënoo nekk nit ku baax nga am beneen melukaan déedéet moom bu baaxee c'est forcé dafay accomplir il faut nga baax moom moo baax bu meloon neneen sax nga mën a wax mais moom bu baaxee c'est forcé nga baax mënoo mel neneen. alors ñu lay sant bu baax di la gërëm ci li nga xamante ni baaxee nañ ko tey su fekkee am nga loo war a wax ci màggalu Serigne Touba gi nga xam ne suba lañ ca jëm gan ñaa ngi jóge fu nekk di ñëw ngir teewee bésu Serigne Touba gu màgg gi waaye maanaam seen xel demul fenn fu dul si kër gi tey lan ngay wax ñooñu. màggal gi xanaa di leen sant nag di leen sant di leen gërëm ndax nga tëj sa kër bàyyi sa njaboot ñëw dalal si la loolu lu rëy la dañ leen di ñaanal chaque année màggal gi ñu koy màggal chaque année bu ñëw daax année bu ci des rek leen ci jërëjëfati Faaw. merci beaucoup kontaan naa. jaajëfati. ok naka taw feex yi. ñu sant alhamdulilah tur bi nan la. Fatima. bi mooy ñaata at yaa ngi ñëw ci màggal gi. waaw bi mooy 4 ans maa ngi ñëw fii kër Xalifa. kër Xalifa. waaw maanaam ci kër gi wala faawoon. non man yàgg naa ñëw Touba. mais fii ça fait 4 ans maa ngi daal fii. ok d'accord alors tey lan la ñu mën a wax ci Xalifa Mbergane. waa baax moom sëñ Touba rek lay liggéeyal. am li ñuy wax si màggal gi li ci ëpp solo moom mi ngi koy def. ajja sa kër defar ko ba mu baax. dalal jaam yi ñuy lekk di naan. ah loolu ay tawféex la. waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax parce que tey boo jógee sa kër di dem yaa ngi xalaat fi ngay dal mais ñun bu ñu ñëw fii dañuy yàkkamti yegg si ndax jàmm bi nekk fii ne waaw dañuy mel ni ñu nekk suñu kër franchement donc ñu ngi ciy sant bu baax a baax waaw Xalifa moom zéro faute ñu koy ñaanal yokkute bu baax a baax lu mu mën ren mën lu ko ëpp déwén incha allah barki borom màggal gi yàlla mun na ko yàlla na ko def alors màggal gi daal yi bëri na lool yow nga bàyyi dal yëpp daal di ñëw fii dalal ko kon donc am nga loo gis ci moom. waaw parce que sama frère lay àndal loolu moo tax ma ñemee ñëw fii waaw neex naa dalal daal moo neex a dalal moom moo neex a fekk Touba. jërëjëf ok merci beaucoup. ok merci à vous.